Sénégal waxé na mak ñom nu né na mak ñom nu né communiquer na mak ñom nu né comporté won na mak ñom nu né way nañu ma dimbali ba balay magalu Touba wax deug yalla man damay wayan damay majjal dimay majjal moy jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba khadim rasoul joju nga xamni fiñ tollu sax li ci kanam danaka wuri ñu wax jërëjëf Serigne Touba ndax bané jërëjëf Serigne Touba ab Serigne nga wax bu nekk Touba mom dafa fabriquer ay Serigne jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba khadim rasoul mo gëna wo ma ci wudlu 124 millions de fois balay magal Touba diko wayan ñep yakana bu ci ñep jappé soutien la buñu may défal ngir sama mission moy waja tambali mission bi nak wax deug yalla dans la révolution pacifique la am ay étape yu bokul court moyen et long terme buñ démé ba mu jall ba ma xamné matna ndax barki dembo ndjay amna luma len waxone ci retroverso bi ci montre du dag ma bëgg ngeen koy bayyi xel mission bi révolution bi dafa concerner domaine yépp révolution religieuse révolution politique sociale économique etc manam domaine yépp lolou mo waral le réalisme africain li ñu taxajuk moy bëgg savant yi borom xam xam yi les intellectuels sénégalais ñu déllo ci seen xel ku ci nekk xol ba xam jotul ngir ñu xalaat benen idéologie bu bess tak bu bokut ak yi joggé ci Touba bi na ci ñëpp xalaat ba xam ndax jotul man dama gëm ni jotna dama jang waxi ku tedd ki dama gëm ni Sénégal Afrique aduna bi liko mëna défar li ci défaru ndax aduna kenn mëna ko défar mais li ci défaru dama gëm ni Serigne Touba mo koy défar de samay wax ay waxam amarani radi bi an usarriha bi annani malazim wa mafsum faman arada al khayra fi kan pays dari falyadus bi waxe ko tedd ki la neena moy malaise moy mafzan lolou motax la révolution pacifique sur le plan temporel muy wax ak les francophones francophones suma ne les francophones moy sénégalais yi nga xamni langue nasaran lañu jang ñi ci wax ak ñom ñi nga xamanteni bi gëm nañ projet de société ku tedd ki ñu gëna ñawal seen xel te am ciawar tek waxi ku tedd ki traduction française ak traduction anglaise ñu koy ciar mbat waaw bu ko defé ndax ndimbal li ñu man ci jot lolu motax ñun bañuy wax coalition du siècle ca gannaaw biñuy wax coalition du siècle man xam nga fiñ toll ni bo demone ci all bi fekk fa rab yi giir gu nekk ñoo nekk nombre bo demee ci àll bi bo demee ca naat yi fa ñuy nekk ñoo fay gën a bari bu fa beneen duggee bu mel ni cokkeer wala ak la wak yooyu day génnaat dañuy tàggaloowaat bu tëdd jotee duñ bokk fuñ tëdd bu dee otaar di noonu bu dee tool yi noonu bu dee cokkeer yi noonu ñun nit ñi itam noonu la nekk waaw catégorie yi bokk waaye man catégorie bi may woo mooy bi nga xam ni ñoom laa bokkal lu ma gëm nan nga yaakaaree Serigne Touba gëm projet de société jàng nasaraan rek tax nga ni ci idéologie yii rek ci ngay faatu ci ngay nekk ba faat kon révolution mënta ñàkk révolution bi mën na dem sax ba nga xamante ni bii dafay jur beneen état bu bokkut ak état bi mu nekk ñaari état parallèlement mën a dem ba jur ko ci kaw bu fekkente ni ñi nga xamante ni bii ñoo bokk gëmandoo projet de société Serigne Touba waaye amuñu fitu wax ko mbaa jëm ci dara fekke loolu nar naa continuer mën na dem ba waxuma état islamique
état confrérie maintenant voilà état riche d'autre part ñu def ni cercle Sénégal ñoma lol day amé ci kanam ñom ak ñi fi nek de waxuma lol ndax man court moyen et long terme dama am sama projet de société gëm ko amé sama mission gëm ko étape par étape yakam tuuma étape bu nek ak lamu laaj ak communication ko mu laaj fof lay waxé ñu wajal la ngay jëma wajal sa bop nak da bokul képp ko xamanteni bi xellu nga tay sétantal sama doxé nak sama waxé wala xamni ku nek ku ñuy wajal la donte sama xel don na dalit famille dafa gëna dal ndax sëñ bi daf ma wax ni ma sëñ muntaka am nga ndam na bitte dang koy gëna am dang koy gëna am joju nak lay tok deug la ñepp lay sante ci jërëjëfë Serigne Touba ñi ma ci jappalé ci soutien bi may wudd ay ko demani ay Samba Alsane Diobe ki ay ko demani ay ma jambala ki ay ñom waaw ñoñu ñom faaw parce que dañu dañu bokku ci ñi ñëk réagir waaw ñoñu faaw mënu ma leena ñak baña sante ak Cheikh Yiri mak ay waaw waaw ñom seen jëri jëfë Serigne Touba yi wax deug yalla ma ngi leen ci sant donte biré luñ ko itam donte biré ak yalla mo am té yépay jall ndax waxtu yi fiñ toll ni ci sabar dang koy yalu tak sam dang koy yalu timi sa gër da nga leen di biral ak fajar té yépay jall ata jëri jëfë Serigne Touba am nañu koy biral am ñukoy yalu